rak seen mag seen doom seen xarit maître Abdoulaye Tall di avocat à la cour nekk militant ci parti Pastef nekk porte-parole tey nag damaa ñëw ci vidéo bu gàtt pour am lu ma leeral parce que dafa am ay kàddu yu jib yuñ ma attribué ma bëggoon ko leeral pour nit ñi comprendre ci contexte bi ma waxee. Effectivement damaa demoon benn émission TFM ñu tuddee Info Matin ba ci journaliste bi di ma laaj ndax Sonko jotul ngeen am plan B te ngeen arrêté di mooy ci moom foofu ma bëggoon ko wax rek ne ko ni nga tuddee mooy pas-pas la conviction moo tax ñu téye fa c'est la defee comparaison ne ko am na suñu mbokku taalibe yi nga xam ne dañoo mooy si di bay indiwaat wàcc yi dañoo mooy si mbay waxaat suñu yeneen mbokku taalibe yi mooy si beneen sëriñ ba ñaan journaliste kon may ñu mooy ci fi nga xamante ni mooy si président